Adamo yëg nga ne Baba Ndiaye day na digg Ndakaaru. Baba Ndiaye fu mu dayee digg Ndakaaru. kon yow yëgoo ko xaaral ma laaj malal ku day digg Ndakaaru. ngaa ko blende. non malal yow xamoo ku day digg Ndakaaru de xaaral ma laaj Matadi kan moo day digg Ndakaaru. Baba Ndiaye. ban Baba Ndiaye. aara ku day digg Ndakaaru. Baba Ndiaye yaa day digg Ndakaaru. maire yow nga ne kan moo day digg Ndakaaru. Baba Ndiaye moo day digg Ndakaaru. yéen ñii ñëpp xamoo leen ki day digg Ndakaaru xaar leen ma laaj ki ko xam. yow kan moo day digg Ndakaaru. dañ ngaa ko blende. nga ne ku day digg Ndakaaru. man. kon yow yaay kan. Baba Ndiaye. no. Sonko suñu waxtaan bi barki démb am nañu waane di ci jéem a dugg naan dañuy tontu. ku nekk di wone ni maa dàq tontu. am na si koo xam ne moom lan la doon jaay sax. maa gën dang làmmeñ. mais vidéo yi may def ak yow nii est-ce que jar na ay saaga. ay xaste ak ay saaga xaju fa. léegi ñoom ñi ma doon saaga ñëpp wax leen ñu bàyyi la. du ma ko def. doo leen wax ñu bàyyi la ndax ñu ngi may saaga. te defuma ko. waa suñu groupe WhatsApp bi Khalifa Sall lan la def ba nga koy génnee groupe bi. dugal di saaga ma génne ko ci groupe bi. mais loolu nag jarul woon nga koy génnee groupe bi de. te ku fi saagawaat ma génne ko ci groupe bi. mais Khalifa da doon kaf rek tayu ko. Khalifa Ababacar Sarr moo ko def moo ko tey. kan moo créé groupe bi. groupe bi man maa ko créé. waaye moo tax ku la neex nga génnee ko. ku ci wax lu dul noonu dama ko ciy génne. Macky Sall de nee na yaa ko génnee groupe bi ba pare di ko yónnee ay vocal di ko saaga. loolu dara du ci dëgg. Maître El Hadji Diouf moom nee na yow yaa ko bloqué si groupe bi. dafa fen a fen ba ñuul kukk. waa Alboury ci loo ne. ci li ma nekkoon démb barki démb ak barkaati démb. mais mbaa yaa ngi raxas di ko denc rek. ci laa ne ba wut ñi may raxas te di ma denc le. yow ngay entraîné ba pare doo sëy booy tëdd nooy def. bu ñuy tëdd dañuy tëdd rek jaaxaan dugal ci sa loxo noonu. Alboury loolu mbaa wóor na mbaa doo génn jaawale koog mburu xëcc ko lekk. non. sa raxas denc bi xale yu jigéen ñi seen xel a ngi ci de. ñoo xam lii raxas denc laa ci woo de. en tout cas bis boo takkee jabar xam naa ne moom ngay añee di ko réere. wallahi alazim du ma bàyyi. matin midi soir demi matin demi soir. dégg naa nag jigéen su la waxee maa ngi jàpp sa cus bi rek nga ree. yow mii xam nga jigéen ca jamono yi mu lay cegin. man dama bëgg jigéen. yàq naa say wax. di nga ko defaraat.